sinon mi ngi noonu tëj nañu ko ci prison bi comme ni ñu ko waxee woon frère am bi Ano moo ko tëj ginnaaw ñaari ñooñu discussion bu yàgg yàgg kon tëj na ko ci prison bi ma ngoog ginnaaw tooñ gu mag a mag jël alalam ji ko bàyyam bàyyi loon humilier ko toroxal ko ba pare nag ni yóbbu leen ko ngeen tëj ko ndaxte kii baadoolo la ca man ab buur laa te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay kon alal ja ko beewloo lan lay ñaan yàlla man de dañ ma not jaay ma doole yàlla ma dimbali ñaan nga direct la ñaan nga rek ñaan nga def direct Ano ngi noonu tëdd mel ni nag pale ba mu nekk day bëgg a daanu ci kawam ngelaw lu bari ñëw na gis nga xeer yaa ngi wàcc am na xeer yu dal ci kawam alkaane gaa ngi digg waaye tamit ndoxum niil ma dex ga yéeg a yéeg ba di ko mëdd gis ngeen ko dey mu tëdd di nelaw mu dikk ko gént ay waay deenaaw ay waay dina alko waay ay waay maa ngi ci ndoxum géej mi waay Nifri Faro jabar ma ngay woo soxna si Nifri Faro Ifro Faro mooy soxna si moom lay woo noonu ay waay tuskare ñeel na ma waay man fan laa nekk nekkatuma ci palais bi xanaa kay ndax maa ngi ci sama gàngu ndaay ga wala ndax sama tool yi laa nekk tet tëdd doo mën a jóg gis nga ndox maa ngi koy mëdd ndox maa ngi noonu di ko mëdd kon ñaanam ga ko rakk je ñaanal dal na ko rabbi inni maghlubun fantasir gis nga day ndox ma fekk na ko ca néegam ba mëdd ko gis ngeen deegu metti gim dee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon moytu leen ñaanu ku ñu tooñ ndax digganteem ak yàlla du am kiiraay kon alko na moom Ano dee na ci lab ginnaaw ba mu tëjee rakk ja mu ñaan ko yàlla waaye xam ngeen ni seen bàyyi ngi noonu nag Naafiya ngi noonu nekk ci tàggatoo ak àdduna mi ngi noonu ñi ngi naan ko yàlla na ko yàlla ñi ngi lay ñaan nga jéggal ko bépp mooy bu mu musa def bépp bàkkaar yàlla na ko may dund gu sax gu yàgg ñiy bind ay tuyaaba ñiy bind ay yiw yàlla nañ ko bindal tuyaaba bépp jëf bu mu sa def rek yàlla na ko nangu lépp loo xam ni buur bu jigéen baa ngi ñëw ndax dafay dëgëral bàyyi taxam bi kon buur bu jigéen bi ñëw na mi ngi dalal xelum baayam ndax buur bi xam ngeen ni Naafiya mi bàyyi taxam la mook Firawna yépp seen bàyyi tax la kon gis nga mi ngi noonu di dalal Muusa nag alayhi salaam mi ngi dalal Muusa alayhi salaam
gis ngeen mi ngi noonu ñëw na moom Aysatu bintu Madaahim ngir dalal xelu bàyyi te xam ndaxte moom dafa nekk ci lalu dee nekk ci fanam yu mujj docteur yi faj nañu ba sonn seen rapport bi ñu mujj def daal mooy gisatuñ ci ak dund waaye nag homme de l'état moom dafay nekk ku discret ndax am na waxtaan wu ñu war a waxtaan fii ca warta génn bàyyi tax man day maa ngi lay jaal sa doom aanu saa yu kilifa gi yow ñëwee rek bu ko defee ci bàyyi te xam rek lépp suñu xel day dal yow mi ko wuutu yow xam nga ni ñu doxale état xam nga ni ci absence u Firawna lépp rek ci samay loxo la nekk bu Firawna jógee ndax du noonu aha kay waaw kilifa gi muy Firawna dem gi mu dem lépp rek daf ma ko dénk état bi waaye Haamaan nag génn na ànd ak Firawna ngir gunge ko dan moo xam ndax Firawna mën naa dem ba bégg ak moom ànd ak moom mu dem ba fu gën a sori ba kere geere yi jeex mu ñu bisiwaat mën naa am ñu ànd ca loola am Firawna ak Haamaan bu ñu demee ñoom ñaar ñépp ginnaaw seenu kàttan laajal ki gën a màgg ci la bay kan mooy gën a yeyoo loolu yow mi nga xam ne yaa bokk ak moom yow mi nga xam ne yaa yàlla ji yow mi nekk ci ruuxam la bay ak yépp ñi ngi lay barkeelal sa màggaay ak sa mbaxana ak say signature lépp yaa koy doxal ci ndigalu kilifa gi kon bay bis ni tey sama baay tax def naa ko mu jiite lépp lu jëm ci wàllu état bi mooy naafiya Moussa ñëwal moom lay lii mooy samay signature ak samay tampon kilifa gi dama néew doole day man yooyu coono yi mënuma kaa dékku nag kon poste bi ñu ko bëgg a jox day dis si moom ndax dafa wér di moo tax dafa ñëwoon pour jaale ko doomam aano mi gaañu waaye it joxaale ko beneen poste ginnaaw Firawna bi mu demee mu dénk ko poste bi nag lépp lu wàllu ci état bi moom ci loxoom lañ koy dénk kon léegi seetal beneen place bu ñu la dénk li nga xam ni aanu taxawala na ko aanu waaw sama doom jooju nag muy sinon dañ koo notoon man gis naa ni sinon bu ñu ko joxee poste bi moom mën na kaa yor kon sama doom jooju sinon daal waaye la ma ca jaaxal nag mooy ma nga ca prison ba sinon dañ koo tëj ci prison bi kan moo ko def loolu non moo ko tëj démb la ko tëj waaye daf koo tooñ ci gis naa ni li dal aanu mu dee yàlla moo fayul sinon da ko doon fooye lu nekk mu wax kooku lu nekk mu def kooku yàllaa ko fayul mu dee démb kon aanu moo ko tëj moo tax yàlla rey na ko léegi nag dégg na baatu yàlla bi moo ko yéem bàyyi tex dama laa dégg ngay tudd yàlla bu ragal wax ma dëgg rek say mbir yi ngay wax yépp dinaa ko bind ndax dangaa gëm yàlla ndax sinon daf laa dugal ci diineem waaw woo na ma ci diineem ma topp ko jébbalu naa ci yàlla mi borom bindee fi ay waay bég naa waay yow adjoint bi góor gi saxal na ci bërëbam kon yow loolu mu la dénk fexeel ba respecté nga yor ko def naa la ngay adjoint sinon nag dana ànd ak yow ci liggéey bi kon yaay adjoint bi
waaye ñaareelu nit ki ma lay booleel mooy sama doom Moussa xale bu rafet bii bu leer bii mooy ànd ak yow mook Sino ngir liggéeyal sama baytax Naafiya ba kere Firawna di dellusiwaat ci teewaayu buur bu mi nga xam mooy yàlla ji boroom gàngu naay geeg mbaxanam buur mu rafet mi ana kan la niil di sujjóot ci wetam kan mooy àtte yàlla yépp ci loxoom jaamam yépp ñi ngi dox ci tedd nga am nguuram àgg na penkook sow kenn mënta daw dooleem kooku day ku def loolu mënta nekk sinon kii sin xóota ngi noonu waaye baat yi mu dégg neexu ko nag waaye xool leen mbokk yi kii moom moo nekkoon diwaanu asrar moo ko jiite woon waaye agent secret bi moo jiite woon lépp ci wàllu agent secret mais gis ngeen li ko tax a jóg mooy am na ku mu bëgg a rey tey sinon mi ngi nii yor doole yi léegi tuskare ñeel na la ngay mel ni bàyyi ma àll yaa ngi fii ci wet ci kanam Firawna mu jiite armée bi jiite guerre bi bis bu mel nii ak daje bi yow waroo fooy génn de ci ñi lay aar Haamaan nag moom Haamaan Sinxuut mi ngi nii de ndax man nga koo rey ci kanam Firawna te ngaa def loolu bu ma ne nekk mi ngi nii saa yu jotaay bi jeexee rek kon dey Sinxuut danañ ko éliminer ci état bi boo ko defee ñu delluwaat ca lañ nekkoon saa yu mbir moomu réalisé wu rek yow mi yor waa sow ñu ngi lay liggéeyal ndox yaag yëpp ngi daw ñëpp gaal yaa nga yenu sa kàttan yenu sa doole de ko jëmee ci marchandise fu sore sori say daam fan lay jaar ba rëcc ñëpp ñu ngi lay topp di la déglu koy tagg rek daa mel ne am na ku ñëw de kii nag ñu bàyyi xel ni dekate ci ñi Haamaan programme woon pour ñu war a éliminer Sinxuut ca la bokk moo tax gis na ko ba xool na ko ba gis ni ñëw na def na ko signe ni ko mën ngaa préparer Haamaan ku doy war la yow sama kilifa gi Qaaruun ibnu Haamun ibnu Hajj mi ngi ci bunt bi koo koy kan mooy borom or bi bari bi andil na la fukki keesi or ngir nga doxal ko ndax nga jox ko armée bii ñu mën koo jëfandikoo waa ji lu mu bëgg daa bëgg nga bindal ko benn rapport bu mag nga saxal ko daa bëgg nga samp ko mu nekk jiitu agent secret yi looloo indi xaalis pour jox la ko pour jënd poste boobu waaye kii abri la yow sama kilifa gi lu gën a yomb loolu mën na cee génn nekk ab xaj boo xam ni mi ngi ci palais yi buur yi ca xamul aw askanam mi ngi fii ci ñun Moussa la ci jublu léegi li nga bëgg nga saxal ko rek loolu lu yomb la pilim la daala bu ñuy bind rek ci benn fooy loolu amul benn problème yow bindal rek waa léegi yow prix boobu ñaata nga ci jël yow kilifa gi ki yor sa wàllu wax yu gi du tàllal loxoom ci ak jëm ci foqale ak lekk lu dul yow dangaa jot li ngay jot ba pare yow jëlal li ngay jël ba pare lu dul man maag sama alal ak sama dund yépp moo mel la ñeel yàlla ji di yow mi toog dama ni wax ma li nga jël ñaata ngay jël ci xaalis ñaata nga jël mu ni ko ñaar fukki juróom ñetti fukki kees laa demandé woon ci or bu ko defee ñu jox lañ juróom ñett yow da ngay jël juróom ñett man ñaar doo nga lay jël fukk la
jëlal juróom-ñett yi man ñaar dong lay jël. xanaa loolu mooy fukk yi nga ma doon wax. fukk yooyu ma la doon wax bokkut ak yooyu de yooyu jox nañ ko soldaar yii pour ñu jëfandikoo ko seen fay ci wàllu guerre bi, waaye fukk yi ci des yónnee nañ ko ci benn sécurité bu am doole ca palais ba ca ñaar fukki kees la woon. loolu bari na di waa jàmm bi fan lay jële xaalis boobu, fan la koy jële? waaw mooy caga yi mu doon jaay, caga ji ak riba ak carte ak seet nañuy yokki ak wëlbati xaalis bi, moom lépp la doon liggéey. moo tax milliardaire la, moo tax mu bëgg laa jox. waa li nga tudd léegi nag loolu prix bu bon boobu kenn du ko jël. xam naa bu baax ci mal fayan faraat am na loo xam ni ci dañ ko doon liggéey ci wàllu or, ca lañ daan génne përëm beeg yépp di ko jaay prix bu am doole. ci wetu Baxru Mayit mer morte fa lañ ko daan jaaye. ñuy wax naan dafa xool gis na tamit ci diggante ñaari montagnes yi ba Jibalu Seyna or ju baree bari ñu daal di koy génn nag jaam yee ko génneel ak ña fay liggéey. kon moom moo ñuy wutal or boobu ngir mën a yokk ay ngañaayam, du bor du dara du maye du may. loolu technique la rek. technique daal mi ngi feeñ ci say bët yow kilifa gi. wax li lépp lu waa ji bëgg rek mooy daa bëgg nga bind ko rek ci sa loxo bu tedd bi ci kanam mbooloo mi wax ni noté nañ ko tey ji def nañ ko mu nekk ku jiite agent secret dugal ko ñu gis cey. kon Qaaruun gis nga lépp lu jëm ci wàllu état dafa bari ay deal. génnal yow yàlla ji jëm ci xeex ak sa noon yi, nga gañe yàlla na nga gañe nekkuñu dimbali. bu ko defee yàlla yi sa laafi maami yàlla yi ñoom ñoo lay aar. yow miy saxal li nga wax yépp buur bi nangu na ko, nangul na la. li nga ci jot a déggal léegi doy na, baax na, jërëjëf. dañoo war a gis nag ak chef d'état armée bi la ñu war a toogal waxtaan ak ñoom. yow li nga doon wéyal baax na, moo nekkoon rapporteur bi. léegi nag waxtaan wi dañ koy tënk. ñi ciy teew mooy ñi nga xam ni moom lañ dénk poste yu mag yi. képp koo xam ni poste yu mag yi dénk ñu la ci benn, amoo benn responsabilité booy yor, mën ngaa dem sa yor. kilifa yor ay poste responsabilité ci wàllu armée bi ñooñu dong lañ soxla, ñi ci des ñëpp mën nañoo dem. léegi nag comme que ñoom ñoo jiite woon guerre bi, donc il faut ñu jox leen seen budget, tirer leen ko, jox leen ko. léegi deal nag la ci xamanteral, fexe na ba gisee waa ji waxtaan ak moom. Qaaruun mi ngi noonu, papa mi ngi noonu taxaw. Qaaruun nag mooy ñëw nag pour jënd si poste boobu. dina joxe juróom-ñetti valise wala juróom-ñetti kees ci or pour ñu jox ko poste responsabilité, mooy dénk ko mu nekk agent secret bi. poste boobu daf koy jënd. yow sama xarit bi soldat bi, sinon ngi noonu ñëw na. kañ nga jógee Téba? léegi laa agsi. yow da daa mel na nga xaw a touriste daal. xanaa yow voyage bi daa neexul ci yow. ñaata fan nga def ci voyage tukki bi? fukki fan. ndax xam nga waa ji taxaw kan la? kii moo jiite diwaanul asraar léegi. moom daa bëgg a dajeek Firawna ngir mu joxe la nga xam ne mooy tax ñu jox ko posam. na mu tudd? Qaaruun la tudd, doomu Xaamuul ibnu Xajiij. kookoy moom ibri la woon, jaam la woon, doomu jaam la. baayam
mooy góor googu taxaw ci wetam. gis nga ma ngay fàttaliku bi mu njëkk a tajeeg ñii xale baa ngi noonu. Xaaruun moom taxaw tey mooy xale boobu nen ngi la mu leen waxoon gisoon ngeen ko mi ngi mel ni ay mbëtt yu dugg ci kii. góor gi ñëwal yanu kees gi ànd ak man ñu génn. Xaaruun duggal ci biir maa ngi ñëw. ñëwal yanu kees gis nga lii da koy fàttaliku bu yàgg boobu Xaaruun xale la te gis nga léegi ni mu bari alal ay amuñu woon dara. nee na ko génn ma ci seen quartier bi ndax góor gi dooñ waa sa waay ndax doo ci doon lu dara waay bii sax duma la ko jox. duma leen jox benn or lu dul ma génn ak kees gi ci biti ba pare su ma génnee nag moom léegi danaa leen dox juróom-ñaar fukk wala juróom fukk ci or waaye naa génn ba pare rek. gis nga sino mooy fàttaliku loola yàgg na booba Xaaruun xale bu ndaw la bàyyam amul dara ay baadoo lañu waaye léegi gis nga ba ñu génnee ànd ak Haamaan ci mission ba mu leen di jaayloo mu leen di def leen agent secret état di leen fay ñoom ñu boole ca samp ay tànt ci wetu armée ba di jaay ay xale yu jigéen di lekk di yëngatu ci riba waaw di yëngatu ci carte yooyu ci la ñu nekk mujj nekk ay milliardaire loolu la góor gi fàttaliku loolu la sino mii di fàttaliku ndax lu yàggoon la woon. kon xam na ne xale boobu tey moo màgg nii amaana. yow sama kilifa gi Xaaruun maa ngi lay présenté sino moom ku diggu doomu poste bi mu yor la waaye moom day doomi bàyyi maanaam rakku buur bi la ci wàllu direct. moom it mooy gardien bi nga xam ne mooy garde kii sino waaw kon nee nañ kilifa gi Xaaruun ibnu Haamaan moom lañ soxla na dugg si moom soldaar la ay xoddaar yow soldaar bi dama bëgg nga wax sama kilifa Sinoxo ni ko maa ngi ci bunt bi waxal Sinoxo ni ko maa ngi ci biir maa ngi ci bunt bi. daa mel maag yow mos nañoo daje de ci quartier banu Israël ba ci kër Imran ibnu Yasxar waaw loolu laa waxoon kay man bis bi ba tey soppeeku la lu tuuti nga soppeeku rek jamono ja nga doon jënd téere ya nga xam ni ndenkaane sunu maam yaa ca nekkoon yaa ngi koy fàttaliku daa mel ni daal maa ngi gis ngay def ay technique doon nga ma ba may génn ci seen kër jàmm ak salaam ci laa génne ca jaasee ma génn loolu passé na waaye loolu affaire yi soppeeku na bul tuddati loolu bàyyi loolu. xanaa sa doom ji du xale booba nga ragaloon ko ci man ki du xale booba li taxoon ma gàddu kees ga dama laa ragaloon rek moo tax ma gàddu waaye bëgguma ko woon dama tiitoon ci yow lool nag ba tey day nekk sama xel ba tey dafay nekk sama xel duma ko fàtte ba même bu may deewee dañ koy fàttaliku loolu nga ma tiitul li nga fàttaliku ci àdduna bi nag moom man daal damaa gis ne dangaa gën a bëgg nit ñi ci affaire àdduna xanaa gëmoo geneen dund ginnaaw dee koy waar nag man gisuma woon beneen égyptien bu dul yow kenn dong laa gis ku gëm suñu yàlla ku gëm suñu téere yi ñun nag ànd nañoo jàmm ginnaaw dee daal ñun dañoo assuré ni ñun dañu am jàmm suñuy bàyyi ñu nekkoon ay yonent ñoom ñoo yoroon ak yonent gi kon ñun loolu yaa ko yaakaar rek bis penc day bakken mënalu fa benn bakken dara kenn duñ fay kenn lu dul la ko jëf bu dee baax la lu baax la ñu fay la nga gis ko bu dee lu bon la it danga ko gis allahu akbar waay sunoo bég naa waay yow kilifa gu tedd gi maa ngi lay wax li ma jëli fële ba nga mën a dellu naa la wax li ma lay doy rek ba nga mën a dellu li ma lay njëkk a wax
mooy dañe naag sa rakk ji mi ngi liggéey beneen càngaay pour kaaba ga bu gën a cher bu gën a baax loo xam ne ginnaaw fukki at ginnaaw loolu nag daje naag saabaay naafiya maa ngi lay wax xamal ni saabaay dugg na ci lislaam allahu akbar cey sama baay naafiya dugg na ci lislaam loolu de mbégte la wax na ma loolu dëggantaan dénk na ma it naa ko nëbb ci nit ñépp lu dul ma wax ko buur bi ak yow sa mag ji sa aanu moom anamu sa mag ji moom anamu aanu bi mu xamee ni ñëw naa fii rek ci dëkk bi dafa yebale ñu jàpp ma tëj ma ci kaso bi la tëj sa mag lu tax dafa ma doon mbugal ak di ma fitnaal lépp lu mu soxla woon ci information loolu bëggoon ma jox ko ak say armée ni muy yëngatoo ak ñi ngay jëflanteel ñu lay remplacer sonal na ma sonal goo xam lépp laa wax moo la tëj ci kaso bi nga daw rëcc xanaa kon déedéet ba ma tëjee ca kaso ba yàlla ca guddi ga la ko yàlla rey allahu akbar tooñ baaxul aanu dee na waaw léegi nag buur bi ba mu xëyee suba moom moo mujj libéré nag moo ma génne ci kaso bi samp na sama papa nag place ba aanu yoroon buur bi samp na naafiya jox ko mu jiite lépp lu jëm ci wàllu état bi waaw def na ko nag ngir mu mën koo taxaw ci lépp lu mu yor ci wàllu état information yi moom àggagul ci Firawna ak Haamaan waaye buñ ci jotee rek dinañ def fexe ba soppi lépp la ñuy changé rawatina bi ab kàccoor dugg see ci ñoom mooy Qaaruun mii di doog a ñëw mooy ki daan jaay caga ya ñu ngi koy bëgg a rey nag ndeysaan kon gis nga ndekete Haamaan dafa yeble woon ku koy rey far mu génn bëgg koo rey rek kon kii moo yeble woon pour ñu rey sinon fayu rek ca moom fekk moo ko reyloo lan moo tax nga rey ko dangay bëgg mu wax de moom mii moomu luye woon ci Qaaruun pour ma rey la yow sinon déglu leen seede leen loolu day man yow dangaa ñëwoon pour rey ma kon gis nga ko la mu bëggoon mooy la mu waxoon rek fayu rek kilifa gi génn nag tey kon nga gis ni waa ji ñu mujj rey ca mu nekkoon jiitoon agent secret yi moom moo yeble woon moo Qaaruun dañoo complot woon pour rey Sinxuut dangay rey samay soldaar ci sama bunt ñi say jaam lañ li waa ji def yépp xam nañ ko moom moo ko luye woon ci Qaaruun pour mu rey ma kan moo def loolu waaw jàmbee ko wax balaa muy dee ñépp di gis nañ ko ñépp a ko seede waa Sino mi kan moo ko rey kan moo rey Sino rakkam la dafa maa jotoo ba kenam ndax bi ñu ma bëggee rey rek bañ ma bëggee rey rek la taxaw ñu rey ko kii nag ku ko rey jaam bi Lamar moo ko rey